Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Moi personnellement je vais bien. dikkaat automatiquement ci leçon yi pour compléter leen tey ñu war a ñëw automatiquement ci li ñuy tuddee les verbes pronominaux donc balaa loolu ñu leen di réclamer waat fekkee ne am na ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy comprendre la grammaire wolof ngeen bës cloche notification ngir mën a ndigal toujours vidéo yi nga xam ne moom médical ngeen mën see jëriñ bu baax a baax particulier les grammaire français nga xam toujours ñu koy teewal fi ngeen mën koo comprendre bu baax a baax ngeen mën a renforcer bu baax a baax seen grammaire française donc leçon bi tey day concerne les verbes pronominaux ñu xàmmee distinguer mooy lan ak yan kër la am donc mi ngi noonu je me lave les mains man damay raxas loxo yi tu te lèves toxotoo da ngay teel yow sa promène en ville moom day doxante ci ville bi nous nous sommes rencontrés hier ñu daje nañ démb. C'est de frères se battre souvent ñaari frères toujours lépp ba di xeex kon particulièrement mu ne je me lave les mains li ñu jiital moom mooy ma lave verbe bi dañ koy tuddee verbe pronominal parce que dafa am lu ko jiitu muy ma boobu dafa bokk ci li ñuy tuddee les pronoms réfléchis mook te ak sa ak nous yooyu li ñuy tuddee pronoms réfléchis saa bu ñu jiitoo verbe bi ñu koy tuddee verbe pronominal kon benn bi ci nekk ci verbe yooyu je me lave tu te lèves sa promène nous nous sommes deuxième nous bi nous sommes kooku ak sa baat nga xam ne sa moo ko jëlee dañuy tuddee verbe pronominal parce que les pronoms réfléchis moom la jiitu moo tax wala dinañ ci gën a xóotal bu baax baax ci explication bi donc les verbes pronominaux mooy yan mais les verbes pronominaux sont les verbes qui se conjuguent avec un pronom réfléchi de la même personne que le sujet. verbe pronominal mooy verbe yi nga xam te ne li ñu conjugué mu ànd ak benn pronom réfléchi yi ñu waxoon ci ginnaaw même personne comme sujet kon pronom réfléchi yi ak bu ñu jiitoo benn verbe bu ñuy tuddee verbe pronominal lañ koy tuddee verbe pronom réfléchi mooy yi ñu waxoon ci ginnaaw voilà les pronoms réfléchis sont ma, ta, sa, nous et vous yooyu ñu tuddee les verbes réfléchis les pronoms réfléchis saa bu ñu jiitoo benn verbe rek bu conjugué benn verbe bu ma ànd ak yi rek kon jàpp ne verbe boobu dañ koy tuddee verbe pronominal. Exemple je me lave tu te demandes il se trompe nous nous réjouissons vous vous dites il se raconte je me lave damay raxas tu te demandes yow da ngay sàkku il se trompe moom lay nax lay trahir dañuy kontaan noonu réunion dañuy kontaan loo wala dañuy bëgg vous vous dites di ngeen wax il se raconte ñoom dañuy dajee kon yooyu ay exemple la ci verbe yoo xam ne ñoo ànd ak les pronoms réfléchis ñu nekk verbe yoo xam ne ci kon dañuy tuddee verbe pronominal parce que ay verbe wala ay pronoms réfléchis moom moo leen jiitu moo tax donc exemple bi def naa lenn du aajo détail yu gudd comme ni ko gisee ci tableau bi nii rek mu nekk lu clair noonu la leeree noonu ci kii bi wala ñu def attention ci loolu la ñu détaillé dans elle nous demande kon phrase bii di elle nous demande faaw ñu taxaw fi du ci baaraam distingue waat xàmme waat xalaat bu baax a baax ndax am na mal relation boo xam ni wut na ko ak yi jiitu demande n'est pas à la voix pronominale ne demande googu nekkul ci voix pronominale kon conjugué mu nekk ci voix pronominale déedéet nous n'est pas à la même personne que le sujet nous bi nekkul même personne comme sujet bi déedéet lu boobu déedéet nekkul ni moom ci bopp mooy sujet bi ci verbe déedéet ce n'est pas un pronom réfléchi sujet bi nekkul benn pronom réfléchi itam nekkul sujet bi aussi itam nekkul pronom réfléchi comme ñu ci ginnaaw bokk ci moom kon faaw ñu def attention te nga gis lii rek jàpp ni nu boobu moom ci pronom réfléchi la bokk ba tax nga jàpp ni demande googu di verbe bi day nekk verbe pronominal déedéet faaw ñu def attention mais un pronom personnel complément d'objet direct place avant le verbe waaye benn pronom personnel la nekk complément d'objet direct moo nekk fonction bi
mooy dafa placé wu nekkee ci kanamu verbe waaye nekkul moom nous benn pronom réfléchi wala demande di nekk benn verbe boo xam ne nekku ci benn kon am na ma relation wala différence bu leer nañ bu am seen diggante foofu ñu def ci taxaw seetlu bu baax a baax te xam ne bu ko wut nag yi les différentes ou bien les différents types de phrase ou bien les différents types de verbes pronominaux xeeti verbe pronominaux yu wute yi nga xam te am na parce que dafa am ay façon yu wute yu am ci verbe pronominaux tam ñu ne tam nga jàpp que ni yooyu kese moom moo ci am noonu waaye am na ay yu wute yeneen yoo xamante ne si yu mat a xam ne lu mat distinguer la benn bu ci nekk kon les différents types de verbes pronominaux mu am bi ñu tuddee les verbes essentiellement pronominaux les verbes accidentellement pronominaux verbe pronominaux réfléchi verbe pronominaux réciproque verbe pronominaux passif verbe subjonctif irréfléchi ou bien irréfléchi kon verbe pronominaux réfléchi benn façon la ci verbe pronominaux yi verbe pronominaux réciproque moo tabaat du lien moo benn façon la ci verbe pronominaux passif moo tamit ma majhul moo tamit benn catégorie la ci verbe subjonctif irréfléchi yëpp benn bu ci nekk benn catégorie la ci différents types de verbes pronominaux benn bi ñu ñëw détaillé ko xamee ko moom nekk lu keneen lu leer nañ seen bopp wala dina wax fekk abonné ngeen abonné ci chaîne bi ngi ngeen am yor bu baax baax seen grammaire française xam ne bonne catégorie ak classe yi nga xam te moom am ci français yi surtout grammaire yi nga xam ne toujours ñu ngi détaillé fii di ko fi leeral ngeen mën koo distinguer ràññee benn bu ci def ay particularité am xamee ko bu baax a baax di ñaan ngeen partage ko bu fekkee ni am ngeen ay xarit yoo xam ne yéen ngeen ko pour ñoo xam ci dara ngeen partage na ñu mën cee jëriñu bu baax a baax voilà seen ndax ci kanam la jëm lépp lu jëm ci wàllu français rek yéene nañ détaillé ko fi expliqué ko leer nañ lu mën a doon moo xam grammaire bu mën a doon incha allah yàlla dëgg nañ ko jëm détaillé pour leer nañ voilà ñëw ci détaillé les verbes essentiellement pronominaux les verbes essentiellement pronominaux est ainsi nommé parce qu'il n'existe que sous ces formes pronominales. Dans ce cas, l'action du verbe s'exerce sur le sujet lui-même. Kon verbe essentiellement pronominal lu lañ ko tuddee parce que moom toujours foo leen fekk daje ci verbe pronominal ci forme pronominale rek la ñu nekk toujours foo leen fekk forme pronominale la ñu yor moo la ñu tuddee leen verbe essentiellement pronominal ko ñoom yu mag lañ ci biir cas boobu nag ci biir xaala boobu fii xëy xaala action verbe bu day exercé bu ci sujet bi ci boppam maanaam ñu bëgg wax rek ci gàttal en résumé mu jox la ci exemple yu leer yu gën a leeral lool gën ko détaillé exemple les prisonniers se sont évadés du commissariat ñi nga xam ne dañu tëj kaso dañoo rëcc jóge ci commissariat bi mooy fa ñi kiiwu policier bi mooy centre policier ba fa lañ daw jóge fa kon loolu foofu li ñu fi yëttee rek moom mooy se sont évadés nga xam ni moom lañ sëriñee ci suuf noonu bëgguñu ko expliquer kon se sont évadés dañu gis ne évadé boobu verbe la boo xam te ñu koy tuddee verbe essentiellement pronominaux lañ koy tuddee wala essentiellement pronominal lañ koy tuddee parce que pronom réfléchi da koy jiitu mise bi te évadé foo ko fekk rek fi ñu ko jëfandikoo rek jàppal ni ci anam gi forme bi lay tëggoo day nekk pronominal lay nekkee parce que kii bi moo koy jiitu li ko bi ñu dinoon kon les prisonniers boobu def ci beneen exemple ñu daan ne les voleurs kon dañ naan se sont évadés du commissariat loolu lañ wax kon verbe bi moom foo ko fekk toujours da ngay gis ni day nekk ci forme pronominal moo tax ñu tudd essentiellement pronominal voilà deuxièmement ci exemple yi ñu gis ni elle s'est souvenue de cet homme moom muy fàttaliku góor gi souvenir defe naa su ma jumul mooy fàttaliku udakir hiya tudakir kon souvenir moom verbe pronominal la parce que
point de réfléchir da ko jël muy C bi wala C bi nga xam te dañ ko dagg noonu kon soo su fa ni mañ fi yitteel di verbe bi ñu koy tuddee verbe boo xam ne naan parce que sa amu ko jot te mooy pronom réfléchir moo tax moom tamit tax ñu tuddee ko verbe essentiellement pronominal parce que foo ko fekk rek jàppal ni day ànd ak les pronoms réfléchis exemple ba daan je me souviens kon ma googu pronom réfléchi la te pronom réfléchi fu ñu jëlee verbe pronominal lay tuddee dañ koy tuddee moo tax lu ñu tuddee essentiellement pronominal même verbe yi nii mel ni boo ñu gisee rek jàppal ni rek verbe essentiellement pronominal lañ koy tuddee min na ci ay exemple yoo xam da ko détaillé l'un après l'autre benn par benn boo gisee dangay gis ni benn ci def ànd ak les pronoms réfléchis comme nga gisee ci sëy yi ak sëy yëpp ay pronoms réfléchis lañ nga xam te ne ci dañoo jiite verbe yi kon verbe yi ñu tuddee les verbes essentiellement pronominal parce que verbe yi foo leen fekk toujours dañu ànd ak pronoms réfléchis yi moo tax ñu leen tuddee verbe essentiellement pronominal pronominal kon yëpp day mata ràññee te distingue nga xamee ko baax reesal ko mu ne du aajo ñu koy jiir ba mu yegg parce que boo xoolee rek sono su ne fa danga ko gis xamee ko man koo ràññee bu baax a baax comme ci gisee ci tab rek pour bañ di guddal rek mooy tax ba empêche ñu bañ ñu ko lire bañ di guddal vidéo bi yooyu wala ñu wàcc beneen catégorie les verbes accidentellement pronominaux am des verbes accidentellement pronominaux on appelle un verbe occasionnellement pronominal, un verbe employé à la voix pronominale, mais aussi dans des constructions non pronominales. Verbe occasionnellement pronominal dañ koy tuddee loolu benn verbe boo xam ne si ni dañ koy jëfandikoo ci voix pronominale voix pronominale lañ ko utiliser waaye ba tey am na yeneen tëggin yoo xam ne du nekk pronominal du nekk xëyru damir yi waaye teewul dañ koy tuddee loolu occasionnellement pronominal wala verbe accidentellement pronominal lañ koy tuddee muy exemple yu gën a leer voilà mu indi détaillé maanaam daf bëgg wax ni rek verbe accidentellement pronominal dañu am ay ñeenti catégorie ñeenti façon la am te mooy verbe pronominal réfléchi verbe pronominal réciproque mooy tubaab du lire verbe pronominal passif mooy majhul verbe subjonctif réfléchi mooy daati wala shaxsi kon ñeenti catégorie yi la verbe accidentellement pronominal am parce que ñu am ay verbe yoo xam ne dañuy jëfandikoo ci voix pronominal moo tax waaye am na yeneen tëggin yoo xam ne ci nekk pronominal mooy xëyru damir yi lay doon kon wala benn wee ñu dikk daal koy leeral détaillé ko mañ xàmmee particularité yi nga xam ne moo ko wuuteek ak morom ja wala ñëw ci verbe pronominal réfléchi le sujet subit l'action qu'il effectue maanaam sujet bi xew-xew bi nga xam ne moom la def xew-xew boobu day jeextalwaat ci moom c'est-à-dire neen la reine se regarde dans le miroir buur bi jigéen bi mu ngi xool boppam ci seetu bi kon action bi muy def day jeextalwaat ci moom personnellement parce que bu taxee xool seetu bi day gisee boppam ci seetu bi kon day jeextal ci moom kon sa regard googu dañ koy tuddee verbe pronominal réfléchi ànd ak pronom réfléchi te it bokk ni particulier bi tax ñu tuddee ko pronominal réfléchi parce que jëmmi verbe bi dafa nekk loo xam dafa am taasiir jeexit bu mu def ci sujet bi nga xam ne moom koy def personnellement. Deuxièmement exemple bi je m'habitue à cette nouvelle organisation man dama tàmmal sama bopp organisation bii kon dafa tàmmal bopp organisation kon boobu am na benn jeexit boo xam ne si moo am ci fait bi muy def muy action bi mu nekk jeexit boobu day jeexitwaat ci moom personnellement mi koy def moom sujet bi moo tax dañ koy tuddee verbe pronominal réfléchi te aussi rax ci dal ànd na ak pronom réfléchi damay mëggoogu nga xam ni dañoo dëkk apostrophe ci seen diggante. ñëw ci deuxièmement ci catégorie yi nga xamante ne si moom moo amoon ci verbe accidentellement pronominal yi muy verbe pronominal réciproque muy tabaadul yi jokkalante jëflante goo xam day am si diggante ay nit donc les sujets subissent une interaction sujet yi faa'il yi ñoom dañuy
maanaam def benn jëflante seen biir loolu la bëgg a wax dañuy joxalante benn jëflante seen biir dañuy topp benn jëflante dafa am lu ñuy defante. Exemple, ils s'écrivent toutes les semaines maanaam ñoom dañuy bindante chaque semaine yëpp dañuy bindante benn ñu bindante ay lettres soit ñu bindante ay messages exemple wala ainsi de suite lu ci mel ni chaque jour rek dañuy wala chaque semaine rek comme ni ñu ko détaillé nii dañuy bindante ay moo xam lu mën a doon rek lettre ak message ak luñ seq ci côté yooyu rek ñu koy defante moo tax ñu koy tuddee genre yu mel nii dañ koy tuddee verbe bi ci nekk dañ koy tuddee verbe pronominal réciproque jëflante écrire kon su fekkee dañ ko dee tudd verbe pronominal réciproque parce que dañ cee defante seen biir aussi pour no réfléchir itam ci jeu bi. We know the deuxième exemple Roméo et Juliette se chercher sur la plage. Roméo ñoom ñaar dañuy seetante ci tefes gi kon dañoo nekkoon ci tefes gi mu yàgg yaa di réeroo wala ñu nekkoon ci géej gi di sangu mu yàgg bu ñu génnee ci géej gi di daal di réeroo di seetante ci tefes gi kon ñaar dañuy seetante ñoom ñaar kon si mbooloo nañ wala ñaar la ñoo xam dañuy seetante di gëstante ñaar dañuy bindante ñaar dañuy seetante kon dama dee si borom. Les garçons se sont disputés brillamment xale yu góor yi ñu ngi xuloo ànd nag coow lu bëree bëri di xuloo rek ñëpp dégg topp di sonal nit ñi comme nii noonu kon xale yu góor yi ñoom dañuy disputé ma dañuy xuloo kon sont disputé googu di xuloo gi kon ñoom ñoo koy def ni ko kenn donc mooy xuloo kon yow donc boo toogee na la ngay xuloo doo mën a xuloo du xuloo faaw nga am koo ko defal wala nga am ñoo ko defal kon xale yu góor yi ñu ngi xuloo kon loolu tabadul yi la réciproque la moo tax ñu koy tuddee verbe bi ci nekk dañu koy tuddee verbe pronominal réciproque kon sont disputé ko day nekk verbe pronominal réciproque. ñoo ci deuxièmement verbe pronominal passif. Le sujet subit l'action sans l'accomplir ou bien sans l'accomplir lui-même. Sujet bi ci boppam day topp action bi saa mu koy def day wër bi action bi saa moom ci boppam mu koy def day nekk loo xam lu ñu majjuhul la lu ñu umpale la man day mel ni sujet bi nga gis ci phrase bi moom moo def action bi te fekk ne ci dëgg-dëgg def ko duñ ko wëlbati. Exemple, les voitures se vendent bien oto yi dañ koy jaay bu baax te nga gis jàpp ni voiture moom mooy sujet bi noonu waaye sujet subit l'action la kon boobaa se vendre boobu muñ ci teel day nekk verbe pronominal passif parce que dañuy jaay ñan ñoo koy jaay xamuñu ko oto yi dañ koy jaay kon se vendre boobu dañ koy tuddee verbe pronominal passif mooy dara majhul. Des exemple cette leçon se comprend bien leçon bi comprendre nañ ko bu baax a baax mafhum leçon bi comprendre nañ ko ñun ñoo comprendre xamuñ ñun ñoo comprendre kon boobaa kii bi dañ koy tuddee se comprendre bi dañ koy tuddee verbe pronominal passif dañ koy tuddee leçon bi comprendre nañ ko bu baax leçon bi kon baax passif le verbe pronominal passif parce que xamuñ ko moo comprendre moo kon se comprendre ak se vendre ñoom ñaar ay verbe pronominal passif lañ koy tuddee parce que dañ leen umpale xamuñ ko doon def waaye sujet yi nekk seen kanam subit action lañ ñoom ci dëgg def ñu ko waaye ña ko def gis ñu ko comme moo tax ñu ko def verbe pronominal passif rax ci dolli pronom réfléchi ci leen itam. ñëwaat ci deuxièmement verbe pronominal subjectif ou réfléchi wala troisièmement verbe pronominal subjectif ou réfléchi. Le sujet subit ou bien le sujet ne subit pas l'action qu'il effectue. Ces verbes sont souvent suivis d'une préposition. Sujet bi ci boppam wëlbatul wala topput action bi nga xam ne moom la def moom la matal totalement déedéet. Verbe yi lépp dañu topp benn préposition kon bokk nañu seen particularité bi ñu ràññee verbe pronominal subjectif ou irréfléchi mooy souvent benn préposition moom mooy topp seen ginnaaw. Exemple, Marc se moque de son frère.
Marc day saboté frère bi wala mbokkam da koy saboté di ko reetaan ak yooyu. mokk mooy verbe bi nekk verbe pronominal subjectif ou irréfléchi dañ koy tuddee parce que pronom réfléchi jiit na ko tamit sa bi te aussi boo ko parce que ñu ki gën a xàmmee moom mooy te bi préposition la da ko jiitu d'une préposition suivie la kon verbe pronominal subjectif dañ koy tuddee wala irréfléchi. Deuxième exemple, Jamal sa doute te quelque chose Jamal day sikk saaka lenn ci mbir wala Jamal day sikk saaka ci benn mbir kon sa doute boobu verbe pronominal subjectif la wala irréfléchi parce que sa moo ko jiitu te sa bi pronom réfléchi la aussi rax ju doole bokkaat ci particulier di nga xàmmee te mooy te bi nekk préposition maanaam moo topp ci ginnaaw. Verbe pronominal subjectif ou irréfléchi. Quelques verbes irréfléchis. S'apercevoir, s'attaquer, s'attendre, s'aviser, se battre comme, se battre en ainsi de suite. benn bu ci nekk bokkul yi rek bu mu yàgg rek gën a gis ni benn préposition topp na ca gannaawam rax ci dolli benn pronom réfléchi jiitu na ko kon dañ leen tuddee verbe pronominal subjectif wala irréfléchi. voilà kon en résumé rek dañuy gis ni les verbes pronominaux yi foo leen fekk les pronoms réfléchis da leen di jiitu te les pronoms réfléchis yi mooy ma ak te ak sa ak nu ak vous ak ça kon verbe bi soit ma jiitu ko soit te jiitu ko soit sa jiitu ko soit nu jiitu ko soit vous jiitu ko soit sa jiitu ko ñu tuddee ko verbe pronominal. Solo ci possible mu taxawee rek ñu tuddee ko catégorie gañ détaillé ni moom lay doon. Voilà donc dañuy mel foofu suñu leçon tey di wax ne fekkee ne abonné goo nga abonné ci chaîne bi parce que notification ngir mën a ma jégal vidéo yi dikkaat mu nekk vidéo yoo xam ne concerné grammaire française yoo xam ni détaillé nañ ko l'un après l'autre voilà di la ñaan ba dig daje ba ne incha allah.